xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di Buzz 221 HD tey nag ñu ñëw ci sunu jàngat ci coow li nga xam ne moom moo dal ci kaw lutteur bi nga xam ne nag moom moo di Zarko nekk itam koo xam ne ku ràññeeku la lool ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam ñu koy tudd ci coowal nervi yi nga xam ne moo fi amoon wala sax gënoon a fees ci diggante 2021 jàpp 2024 bi nga xam ne nag ci la ñu nekk waaye nag ki nga xam ne moom moo di Boubacar Tambidou moo taxaw foofee nga xam ne nag moom moo di ca pencu ndawi réew ma ca kanamu ministre de la justice Ousmane Diagne di wax ne nag di accuser kii nga xam ne moom moo di Zarko di wax ne ab nervi la ca jamono ba nga xam ne nag ñoo ngi foofee ca Grand Yoff am na boo xam ne génn nañu waaye itam Zarko génn na ànd ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay nervi maanaam ki nga xam ne moom moo di Zarko dafay recruter ay nervi ba noppi di ànd ak ñoom loolee nag la Tambidou daal di wax foofii ci pencum ndawi réew ma ca kanamu ministre de la justice boobu lépp coow nag jamono ji jur na li nga xam ne nag moom moo di wax ju bari ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam fàttali leen ne ba tey ki nga xam ne moom moo di Zarko du c'est la première fois ñu koy tudd ci mbirum li nga xam ne nag moom moo di ay nervi maanaam koo xam ne dafay recruter ay nervi pour dal ci li nga xam ne nag moom moo di askan wi ca jamono ba nga xam ne nag réew mi metti woon na lool waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi di dund ay jafe-jafe waaye itam bëggoon li nga xam ne nag moom moo di changement boobee jamono nag gis nañu booy xool ñi nga xam ne ñoom ñoo gënoon ñooy traiteur yi maanaam boo doon xool ñi nga xam ne ñoom ñooy traiteur yi da nga naan mbër yi waaye itam ni musiciens yi wax ñi nga xam ne ñooy woote woo li nga xam ne nag moom moo di artiste maanaam ñi nga xam ne dañ koy woote moo xam mbër yi ñi gën a siiw daal maanaam mbër yi boo demee ci côté mbër yi ñenn ñi wala sax ñi ëpp daanaka dañoo neutroon te boobu gis nañu li nga xam ne Sénégalais yi doon nañu ko dund muy ay jafe-jafe waaye itam régime ba fi nekkoon di Macky Sall daan ko teg li nga xam ne nag moom moo di aw askanam loolee nag nekkoon lu metti lool te déggoo benn mbër mu ci yëy yàbbi waaye itam ñi nga xam ne ñooy woote woo ay rapport ku nekk ki nga xam ne moo di Dip Doundou Guiss waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Nit Dof ba nga xam ne moom tëdd na ci sax kaso waaye ñi nga xam ne nag ñooy woote woo ay musiciens déggoo kenn ku yëy yàb bi ci mbir mu ni mel loole nag nekkoon loo xam ne lu jaaxal la lool askan wi waaye itam ci ñoo xam ne lépp lu ñu am ci réew mi di réewum Sénégal bu ñu demee bay fayee ko ay millions Sénégalais yi ñoo tax ndax Sénégalais yi la ñu yor Sénégalais yi ñoo leen koy jox te boobee jamono nga xam ne ñu ngi dund ay jafe-jafe réew mi nekk ci jafe-jafe yu tar waaye itam ñu jàpp nit ñi di rey ñi ñu jàpp leen génn leen li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal boobee nag déggoo benn artiste di wax ba tey ñu ñëw ci kaawu Zarko ñu des ci kaawu Zarko ba tey moom nekkul ne c'est la première fois ñu koy tudd ci ay mbiru nervi ndax bu ma juumul ki nga xam ne moom moo di Ngoné Saliou mos naa bind ci moom ne Zarko arrêté nañu ko bokkoon na ci ñi nga xam ne nag ñoom ñu di ay nervi ba waraloon ñu daal di koy arrêté loole nag juróon coow mu mel ne boobee jamono Zarko ma nga woon fa nga xam ne moom moo di ca Maroc di def ay entraînement waaye Zarko la ñuy des bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu yu Zarko maanaam kàddu yu démbam dafay dëggal ne ki nga xam ne moom moo di Zarko li ñu koy tuumaal du ma ne à 100% moom moo ko def de waaye 90% yi gëm naa ne bu justice defee li nga xam ne nag moom moo di liggéeyam am na ci part de responsabilité ndax ñun ñëpp déggandoo mu amal li nga xam ne moom moo di ab point de presse ca jamono ba nga xam ne ñi ngi naan Zarko jàpp nañu ko maanaam dafa bokkoon ci ay nervi yoo xam ne teg nañu leen loxo Zarko jamono boobee génn na def li nga xam ne moom moo di point de presse waaye itam wax ju doy waar ju arrogant goo xam ne boo ko déggee da ngay daal di yéemu da nga naan kii xanaa li muy incarné xanaa du li nga xam ne nag moom moo di askan wi moo ko jox nekk wax yu doy waar yoo xam ne moom Zarko yëkkati woon na ko bu ko defee kàddu yooyu lañ leen di jéem a tegal bu ko defee nag ñu ñëwaat ci li nga xam ne nag moom moo di sunub jàngat ci kàddu yi kooku nga xam ne moom moo di Zarko nekk itam lutteur boo xam ne bu ñu xam loolu ci réew mi di réewum Sénégal léegi nañ leen tegal kàddu yu Zarko yi nga xam ne yëkkati woon na ko ca jamono ba nga xam ne ñu ngi koy tudd ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeen du c'est la première fois ñu koy tudd ci mbiru nervi
yàgg nañu ko tudd ci mbiru nervi kon nag justice war naa def li nga xam ne nag moom moo di liggéeyam waaye itam jàpp naa ne ki nga xam ne moo fi nekk mu di Ousmane Diagne dana def liggéeyam ci mbir yi nga xam ne xew na ci diggante 2021 jàpp 2024 léegi nañ leen tegal kàddu yi ki nga xam ne moom moo di Zarko. war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax te di leen xamal ni nag laal ngeen laalaake lu leer laa leen wax li ngeen yéen ñooñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax laal ngeen laalaake gis nga gën bu ngeen fi duggee bay wax di ngeen fi fekk ñu leen gën a teppeeku. nañu pause fii dégg ngeen wax ji mu wax da ngeen fi fekk ñu leen gën a teppeeku ci koo xam ne nee nga ay nit dañoo topp ci sa ginnaaw ngay yëkkati kàddu yu arrogant yi kàddu yu ñàkk kersa yoo xam ne doo sax comprendre ci jamono boo xam ne Sénégalais yi ñi ngi nekk ci jafe-jafe waaye itam bëgg li nga xam ne moom moo di changement nga ñëw taxaw di leen gën a pëtaxal rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci sa gox da ngay dégg kàddu yi nga xam ne moom moo ko wax nekk kàddu yoo xam ne wax dëgg na yàlla doy na waar vraiment léegi nan continuer wan leen li nga xam ne nag àggale li nga xam ne moom moo di vidéo bi. bu ngeen ko continuer di ngeen fi ñun ragaluñ dara ci li ngeen di wax ñun ci digg ñàng tàng bi lañ dëkk te ñoo leen gën a pare gën leen teppeeku gis nga man su ma bëggee taxaw man Zarko man kese mu bëggee taxaw pour jàkkaarloog Sonko wax ko lu ma neex amul mbindeef bu koy dindi te ngeen dugal ko seen bopp te ñun li ñuy wax ragaluñu ko ñun Zarko ragalul Sonko ragalul Macky Sall ñooñu ñoo gën a tuur ci samay soucis ba man ma war a taxaw damay wax naan nit na ma Amadou Sall waroon na indi ay milliards sax ne ma utal ma ay. nan taxaw foofu dégg ngeen li mu wax Amadou Sall waroon naa indi li nga xam ne moom moo di ay milliards ne nañ ko recruter li nga xam ne moo di nervi lii nag laaj bu samp la mbaadu ni bi mu defee li nga xam ne nag bu fekkee jiitu lii liggéeyu teg ki nga xam ne moom moo di Amadou Sall parce que nee na Amadou Sall waroon naa indi li nga xam ne nag moom moo di ay milliards kon nag jamono boobu mën nañoo jàpp ne sequt ak dara ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Sall loolu la mën a jàpp bu ñu sukkandikoo ci kàddoom yi mais mbaadu ni ba mu defee li nga xam ne moom moo di point de presse bi kii di Aliou Sall di doom Amadou Sall bokk di doom ci ki nga xam ne moom moo di Macky Sall est-ce que du ne dafa jaar ci suuf jox ko ay milliards pour mu recruter ko li nga xam ne moom moo di ay nervi lii nag laaj bu samp la parce que moom moo dugal boppam wax kat dafay wax ba dugal li nga xam ne moom moo di boppam Zarko kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko dafa dugal boppam te lii rek maanaam mën nañ ko cee woolu dane nan ma jox ay milliards ñu xool ba xam dinaa ko recruter ay nervi am déet comprendre nga mbaa ni milliards yooyu mu doon wax dañ ko koo jox ci suuf mu dem recruter ay nervi ba tax jamono ji Tambidou di député xam naa ne moom amul fitu taxaw assemblée nationale député bi mu doon war a teewale ab gox dem di accuser ki nga xam ne nag moom mooy Zarko kese nekku fa Grand Yoff yaatu na Grand Yoff dafa yaatu nekkul ne Zarko doo nga fa nekk nekkul ne itam moom doo nga fa nekk li nga xam ne moom moo di mbër kon nag mën nañoo jàpp ne kii nga xam ne moom moo di Tambidou am na ay preuve yu leer nañ parce que vidéo am sax dinañ leen ko tegal ginnaaw bi mu taxawee ci hémicycle bi wax li nga xam ne moom la wax ci ki nga xam ne moom moo di Zarko waaye itam wax nervi yi nga xam ne daana ko recruter waaye itam yor li nga xam ne moom moo di pistolet wàcc ci li nga xam ne moom moo di terrain ci jamono boo xam ne Sénégalais yi ñu ngi dund ay jafe-jafe bëgg li nga xam ne moom moo di changement maanaam bëgg lu bees jamono jooju Ousmane Sonko lañ fi bëggoon teg ba tey moom Zarko ci même point de presse bi nga xam ne doon na ko amal doon wax naan Sonko bu bëggee ñu ko xeexal yi na dem jëli li nga xam ne nag ay doomam génn leen ñu xeex ñi doon xeex Sonko nekkul ne maanaam jëmmi Sonko moo taxoon ñuy xeex ñoom dañoo bëggoon changement lañ bëggoon moo tax ñu génnoon doon xeex kon nag Zarko wax dëgg na yàlla am bu ministre de la justice bu ñu tëbalee li nga xam ne nag moom mooy loi d'amnistie bii dégg naa ko mu ne day plainte ji damay ragal mu gaawal ay mbiram rek parce que bu plainte boobu moom danañ ko topp jéem a leeral bu nee na day plainte Tambidou te Tambidou ku ne xam ne dafa am immunité parlementaire te bu ko porté plainte mbir yi dana gën a gaaw ci moom alors que li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie bi tëbalaguñ ko foofee ci pencum ndawi réew ma kon nag moom dafay gën a guddal dafay gën a gaawal li nga xam ne moom moo di ab jëllam sax laay wax du may guddal parce que lii leer na ba noppi
léegi nañu continuer. xaaral ma leen ni naka laa nan la te na ngeen jàpp nit ñi sax. waaw yow bu leen ñu sonal waa yéen allez vous faire chier. dégg ngeen kàddu yu ñàkk kersa yi allez faire chier yu kenn xamul maanaam wax dëgg ne yàlla lenn ci mbir yi ci jamono jooju barke alxuraanul karim dañoo amoon benn arrogance boo xam ne doo sax comprendre mel ni régime bii nga xam ne ñoo fi nekk duñ fi jógee moo xam ci artistes yi moo xam ñeneen ak ñeneen influenceurs yi nga xam ne dañoo lël woon nee nañu leen am lépp askan wi ñoo tax ñu leen di seetaan fu ñu génn askan wi leen di topp di leen bàyyi xel ci boobee jamono ñu ne mukk di encaisser li nga xam ne moom mooy seen xaalis toog wallaahi bis bu ñu tëbalee li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie bii bu ñu ko tëbalee ci assemblée nationale barke alxuraanul karim yi danañ ci gis ay traître yoo xam ne maanaam ay artistes yoo xam ne sax dañuy recruter ay nervi da nga ko gis ci li nga xam ne moom moo di réew mi maanaam dossier bii nga Macky Sall xam na bu baax a baax lan moo tax mu defal ak ginnaawam laataa muy dem ne loi d'amnistie def li nga xam ne moom loi d'amnistie waaye itam li xew nii kii di Antoine Félix Diome am na ci part de responsabilité yow koo xam ne yaa nekk ko ministre de l'Intérieur war a xool lépp liy dugg ak liy génn yow nga bàyyi nit ñi di def lu leen neex waaye di seq ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñi woowee seen bopp ay homme public naan mënuñoo far fenn mënuñoo fësal naa ngi yéen xam boo dee jamono xam nañ dëgg yi fi mu féete xam nañ ne Macky Sall moom mooy tooñ Ousmane Sonko ba pare bëgg ko tëj ci prison bi te loolu ku ne xam na ne jamono boobu ay tuuma yi nga xam ne ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci mbir yi loolu lépp mënoon naa ñàkk te li ko waral moo di tuuma yoo xam ne teg nañ ko ci kaw doomu aadama ci koo xam ne dañu koo yaakaaroon pour defal li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal tey ñu jël tuuma yooyu teg ko ci kaw ñi nga xam ne ñooy woote woone nit ñi dañoo bëri mbooloo nekk ci réew moo xam artistes yi mbër yi ca boobay jamono ñu dem rancé wu ci côté pouvoir bi di bëgg wax ne ñun duñu ànd ak opposition nangam ak nangam genre ci pouvoir bi rek dañuy jàppale ki nga xam ne moo fi nekk nangam ak nangam yow ki fi nekk kay bu defu dëgg génnal na ko li ngay def dëgg waaye yow mënoo nit ki yow xam ne ne nekkul ci dëgg ba noppi nga continuer di ànd ak moom léegi nañu wóyal ndax jamono ji bu leen fàtte ne maanaam ay coowal jagarta juddu woon na ci réew mi de coowal jagarta juddu woon na ci réew mi ci Amadou Sall moom doomu Macky Sall jaxas ci ay koñ yu bari naan ni ñu ko surtout ki nga xam ne moom moo dof ndey ak ay nitam naan bi jagarta yi duggee séddale wuñ ko waa ji dafa xool ku ko neex daa ngeen gis ay boy génn di def ay vidéo di wax loolu naan nangam ni mu séddale li nga xam ne moom moo di jagarta yi fi Amadou Sall dugal du yoon dafa xool ñi ko neex ñu jox ko te loolu coow lu rëy la fi indi woon coow lu rëy la indi woon ci li nga xam ne moom moo di réew mi te boobee jamono la taxoon ñu leen koy doon jox maanaam seen intérêt bopp kese la bëggoon ngeen jàppale leen xamoon nañ ne daanoon ba noppi waaye boo yi nga xam ne ñoo daan génn di xeex li nga xam ne moom moo di injustice bi ndaa teg Ousmane Sonko boobee jamono loolu leen bëgg doon di ko gis maanaam di xool ay koñ ñuy tàkk dem ci mbëri ne leen yéen buru leen xool li nga xam ne moom mooy seen koñ bii di tàkk boobaa ñu jaar nag ci suuf wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbëri yi jox leen lenn ci mbëri bokk damay préciser lenn ci mbëri jox leen li nga xam ne moom moo di koppar ñu wàcc xool samba booy ànd ak ñoom bu booy yëngalee ñoom ñu dal ci seen kaw ci jamono boo xam ne maanaam xam nañ ne policiers yi bu mu amee gox yëppay tàkk gox yi nekk ci Dakaaru yu bëri ñuy génn di manifester wu te loolu lépp xam ngeen ne police mënu ci dara loolu tax ñu maanaam Amadou Sall doxalee na mu doxalee dem di neexal di joxe li nga xam ne nag moom moo di ay médias waaye itam réew mi li fi xew bari na vraiment li fi xew dafa bari ndax gis nañu fi ñi nga xam ne siège APR gis ay pick-up yu jiitlante ay pick-up yoo xam ne ay nervi la def image yaa ngi ci internet bi ku ko xool da nga ko gis ay nervi yuy dugg ci biir siège APR ci jamono boo xam ne maanaam du police de gisoo ay policiers di dugg ci siège APR ay nervi ñoo xam ne ay civil lañ comme yow comme man mii ak yow may seeraan yor li nga xam ne moom moo di arme ba pare jàkkaarloo li nga xam ne moom moo di askan wi di tiire ci seen kaw gis ngeen borom moyen bu xonq bi nga xam ne daanañ ko wane lu baree bari waaye itam ci boobee jamono ñi nga xam ne ñoom ñoo di site internet yi ñoom ñoo doon wane lay xew waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy télévision yi nekk ci réew mi
dañoo neutroon ci mbir yi nga xam ne moom moo doon xew ci réew mi nga xam ne seenu France moom moo wane nervi yooyee nga xam ne nekkoon nañ fi rawatina borom mooy bu xonq boobee mais en tout cas lu ci mën di am mbir yi dana leer Zarko nag jamono ji gis naa ko muy génn di wax di live lu ne nag na leen di wax lu ne daal maanaam boo gisee ni muy tëbee di live chaque jour mu live nga xam ne kii saay maanaam xelam dalut li nga xam ne teg nañ ko ci kawam bu ci defut bu defut 100% yi tamit 90% yi xam naa ne buñ ko toppee ba ca biir mën naa bañ a rey mais nag mën naa bokk ci ñi nga xam ne ñoo recruter waaw mën naa bañ a rey mais mën naa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo recruter en tout cas daal lu ci mën di am jërut tëbëka dal point de presse bi tey jii dana def point de presse la wax tey jii man bu dëgg na yàlla bu ma ko doon conseil mooy point de presse bi jërul woon mu koy def waaw parce que mbir yi xam na dugg ci loxoy justice ministre de la justice dégg na ko Tamidou moo taxaw assemblée nationale ñëpp di ko dégg sénégalais yi di ko seetaan mu wax ba tudd sa tur te mbir yi fi nekk bari na de mais yow lañ tudd sa tur te xam naa ne buñ gënee xuus ci dossier bi danañ gis yeneen ak yeneen yu mbër yoo xam ne recruté nañ ay nervi te yow tamit gis nañu kooku nga xam ne moom moo fi toppoon daa mooy Jérôme Bandiaky nga xam ne biñ ko jàppee de saa yàgg ci mbirum crime yoo xam ne jàpp na ne moo ko def ci réew mi gis nañu ko ak image yéen ñaar ngeen taxaw xam nga loolu dafay firndeel ne maanaam yéen ñaar réeróo leen boo taxawee seen communication ci vidéo boobu nga xam ne ñu ngi circulé ci internet bi jamono ji surtout jamono ji nga xam ne Sénégalais yi wala sa réseaux sociaux yi dara mënu fee nëbb ca boobee jamono nag boo leen ko publier maanaam ñenn ñi mën nañoo bañ a wax ndax dañuy jàpp ne maanaam da ngeen ko kii nii wa ilaa maanaam gouvernement bi nga xam ne moo fi nekkoon bu leen gisee tamit du wax dara ci mbir yi te ku ne xam ne Jérôme Bandiaky gouvernement bi fi nekkoon ci la moom la àndaloon waaye itam daal leen defal li nga xam ne moom moo di ay sale boulot jamono jii du tey moo ngi nii nekk ci li nga xam ne moom moo di prison bi ñeneen ak ñeneen danañ ko ci fekk ci ndax tudd na ci ki nga xam ne moom moo di rakku Doudou Ka ba tax na jamono ji jàpp nañ ko moom itam kon nag ñeneen ak ñeneen dañuy feeñ réew mi ñu fi nekk ay défiant dafa bari de ci jamono booba maanaam ñi gënoon a siiw di mètre ñoo fi gënoon a nekk li nga xam ne moom moo di ay défiant parce que ñoo jaar ci suuf di pëtëxal booy yi nekk ci koñ yi ñu leen di jàpp di leen teg ay jafe-jafe gis ngeen kaa Pape Abdoulaye Touré jafe-jafe yi nga xam ne dundoon na ko fi tëriwul ñu dugal ko ci li nga xam ne moom mooy prison bi jàpp ko dóor ko ba ñu bëgg a def ba pare denc ko ci li nga xam ne moom mooy prison bi ay ñaawteef yoo xam ne loolu sax comprendre bat la ñu jaar tamit gisoon ngeen ko fi ne ay Bayna Gueye ak ay nitam dañu bëgg a taal sama kër ñu jàpp ko tëj ko ci prison bi moo tax xarit na bul la rek bul la faytoon ne non loolu ku ko xool rek maanaam da nga moytu yu baree bari en tout cas daal jàpp naa ne mbir yi dana leer te gëm naa ne kii nga xam ne moom moo di Tamidou waxul ci neen ndax bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom nee na lii muy wax am na ci li nga xam ne moom moo di ay preuve léegi dañuy teg kàddu yi ki nga xam ne moom moo di Tamidou ginnaaw bi mu waxee wax jooju ba noppi mu génn journaliste yi dékk nañ ko micro léegi nañ teewlu li nga xam ne jot na ko wax ci mbir mi. moom yi nga ko tuumaal da nga ci am ay preuve wala. mais bien sûr ñun ñoo ko ci mbedd. donc mais honorable aussi di nga sa prise de parole da nga tudd ay nit ba pare tudd Zarko lutteur ndax tuumaal yi nga tuumal ci ndodd si moom yi nga ko tuumaal da nga ci am ay preuve wala. mais bien sûr ñun ñoo ko ci mbedd mi la nekkoon je l'ai dit j'ai dit que je suis un témoin oculaire ñu woon ci mbedd mi dama ni y a eu même plus grave que ça te incha allah bu waxtu bu jotee gis Zarko ci mbir. non bien sûr il était là avec des nervis c'est lui qui recrutait même les nervis à Grand Yoff loolu umpul kenn képp ku dëkk Grand Yoff xam nga ni lutteur boobu mooy tudd muy Zarko moo doon recruter nervis yi kooku leer na moo dajante ak moom ci terrain mu ànd ak ay nervis li ma wax lu leer nañ la de kooku ay centaines de personnes mën na ko témoigner à Grand Yoff donc du lu ñu sos du lu ñu inventé c'est ce qui s'est passé et d'ailleurs c'est dans beaucoup aussi donc dans du Sénégal lu mel ni am na fa te incha allah ñu ngi laaj Sénégal yi képp ku soon mu yor arme nga baax waaw mais waxuma la moom ak ñi mu àndaloon laa wax dañu yor ay arme kooku man maa si teg sama bët. dégg ngeen ko nee na lii nga xam ne wax na ko da cee am preuve ndax moo ko gis xaqan wa jeer maanaam moo ko gis ay bëtam moo ko gis ci ay bëtam ki nga xam ne moom moo di Zarko ànd ak ay nervi yor li nga xam ne moom moo di arme loolu nag mbokk yi wax dëgg na yàlla am doy na waar ci koo xam ne nee nga maanaam ay nit yu bari dañoo topp sa ginnaaw ca boobee jamono ngay jël li nga xam ne moom moo di arme ànd ak ay nervi ñi nga xam ne yaa bokk ak ñoom koñ
di dal ci seen kaw wax dëgg ne yàlla mbir yi ñaaw na loolu vraiment nañu continuer vidéo bi. gis ñu teg seen ba ñu génn di tirer si kaw nit ñi kooku kañ maa ko wax je l'assume pleinement moom bu la porté plainte am nga ay preuves yu waaw mais mooy li ma la wax nee naa la mën naa la des centaines ou bien des dizaines de personnes mën nañu ko témoigner parce que mi ngi woon ci mbedd mi ak nit ñi xale yi ñëpp a ngi fa woon li may wax ni du ay sos ay dizaines de personnes ou bien ay plus centaines mën nañu ko témoigner à Grand Yoff donc du ay sos loolu leer na nit ñi. mais loolu foog moom il va falloir ñu abroger loi d'amnistie. bu deful nag dañ ci indi ay vidéo bu ko defee mu gën a xam ne kon ñu wax du sos. en tout cas daal photo nervi yi bari na ci réew mi maanaam fu ay nervi taxawee ñu photo leen bari na fi de xaw ma nag vidéo parce que Tamidou sax nee na bu dof loo danañu indi li nga xam ne moom moo di ay vidéo en tout cas daal lu ci mën di am moo defut justice moo ñu mën a leeral te Tamidou taxaw na Sénégalais yépp di ko bàyyi xel ci assemblée nationale mu wax ni maanaam accusé carrément ki nga xam ne moom moo di Zarko ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon recruter nervi yi en même temps ànd ak ñoom wàcc ci li nga xam ne moom moo di terrain bi mbokk yi loolu doy na waar wax dëgg na yàlla am doy na waar gëm naa ne nag député bi mu doon taxul mu taxaw ci pencum ndawi réew ma naan day sosal Zarko nee na nag dana dugal li nga xam ne moom moo di plainte danaan ko xaar day gën a gaawal mbir yi rek te nañ toog ci réew mi maanaam nañu sécuriser fépp nañu sécuriser aéroport yi yoonu suuf bi yoonu géej gi yépp nañ ko xool bu baax a baax suñu takkee rek nañ ko xool parce que défiant yi dafay bari quoi buñ toppee ba ci biir dama xam défiant yi bu baax a baax damay ragal sax ngeen gis ci ay patron de presse barke alxuraan patron de presse yoo xam ne dañ daa recruter ay nervi parce que affaire yi business la woon rek maanaam koo xam ne sa gox tëkkul moom maanaam gox yëpp a ngi tàgg sa gox tëkkul nga taxaw ne naa ma nangam mën na laa ceebal en tout cas lu ci mën di am daal mbiri justice ko mën a leeral Zarko nee na dafay porter plainte tey jii ci lundi ji loolu rek moo mën a leeral mu di justice ginnaaw bu ñu tëbalee loi d'amnistie bi parce que dafa bokk ci amnistie ci diggante 2021 jàpp 2024 Macky Sall defoon ko kon nag mbir yi war naa leer waaye itam général Moussa Fall ku ñu war a taxawal la ku war a taxaw ci kanam la ñu siise ko moom it ak ki nga xam ne moom moo di Antoine Diome. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo